Adji Sarr amul beneen nationalité budul nationalité bu Sénégal. xale bi Sénégal sànni na ko am na réew mu ko soxla nanu xam ne problème bi léegi doomu sénégalais la ak doomu Suisse. mais yombul parce que man am na ku ma ci dëkkal moom il a fallu que mu am fa jabar am fa doom pendant des années pour mën ko am. ñu ne pour nga am nationalité suisse. il faut que nga nekk Suisse. dëkk fa pendant 10 ans 10 ans yooyu juróomi at yu mujj ya day fekk nga nekk Suisse te génnuloo fa de manière interrompue. déedéet Adji Sarr nekkul en Suisse Adji Sarr mu ngi en France. xale bi Sénégal sànni na ko am na réew mu ko soxla nanu xam ne problème bi léegi doomu sénégalais la ak doomu Suisse. Obtenir la nationalité suisse. il faut remplir plusieurs conditions. léegi conditions yii nii. bu dee kooku ñuy wax ne am na nationalité. ñu wax ma wala waxu ñu bañ ma ko léegi ñu ne. résidence vous devez avoir résidé en Suisse pendant au moins 10 ans déglu nga ma. dont les 5 dernières années. de manière interrompue. est-ce que yaa ngi may dégg. ñu ne pour nga am nationalité suisse. il faut que nga nekk Suisse. dëkk fa pendant 10 ans 10 ans yooyu juróomi at yu mujj ya day fekk nga nekk Suisse te génnuloo fa de manière interrompue. benn ponk la. ñu ne intégration. vous devez avoir démontré votre intégration dans la société suisse, notamment en apprenant l'une des langues nationales et en participant à la vie sociale et politique. Deuxième condition, une connaissance. Vous devez avoir une bonne connaissance de la Suisse, de son histoire, de sa culture et de ses institutions. Ressources. Vous devez avoir des moyens de subsistance suffisants pour vous-même et votre famille. Casier judiciaire, vous ne devez pas avoir de casier judiciaire chargé. Engagement, vous devez vous engager à respecter la constitution suisse et les lois du pays. Le processus de naturalisation est assez long et complexe. Il faut d'abord déposer une demande auprès de l'autorité compétente, puis passer par un processus d'évaluation qui comprend des entretiens et des examens. Si votre demande est acceptée, vous devrez prêter serment de fidélité à la Suisse lors d'une cérémonie de naturalisation. Il est important de se renseigner auprès des autorités compétentes pour obtenir des informations précises sur les conditions et la procédure de naturalisation. Est-il possible d'avoir ça en un an? Question-réponse. Non, il n'est pas possible d'obtenir la nationalité suisse en un an. Le processus prend généralement plusieurs années. Que risque-t-on si on a la nationalité suisse frauduleusement? Moi, obtenir la nationalité suisse frauduleusement est un délit grave. Cela peut entraîner des sanctions pénales, y compris une peine de prison et la révocation de la nationalité suisse. Mais est-ce que ndaw soo suñuy wax am na nationalité suisse def na fa 10 ans au moins. def na fa 10 ans au moins. léegi comme defu fa 10 ans au moins te ñoom ña nekk Suisse ñu ne ku bëgg am nationalité il faut nga def 10 ans au moins ci suñu dëkk moom mu dem dafa fa 10 ans au moins am fa nationalité kon dafa fraude. bu dee am na ko laa wax. bu dee am na ko léegi xam nga ko dof la bu dee am na ko yow nga ne da nga koy défendre mu am akub nationalité nga xam ne jaarul ci yoon yi mu war a amee nationalité yow nga toog ci plateau di wax ne kii am na nationalité kon yow bëggoo ko yaa ngi koy saraxe di léegi premièrement xam nga saraxe gi lan la yow yaa ngi wax waa Suisse ne leen kat am nañu benn citoyenne sénégalaise bu ñëw foofu corrompre seen administration ba am li nga xamante ne moom moo di nationalité foofu bu dee am na ko laa wax ndax li ngeen wax ne ku am nangam ak nangam mooy am li nga xamante ne moom moo di nationalité moom warloowul ak loolu yëpp te am na nationalité kon corrompre na seen administration est-ce que da nga koy rendre service. ñu ne am na fa li nga xamante ne léegi moom moo di nationalité suisse am ko yombee na noonu wala loo ci xam loo ñu mën a baaxee. gis nga spéculation sénégalaise yi di dem dans les réseaux sociaux et autres bul ci mës a fiiw tant que amoo un document officiel wala benn luy wane que l'État suisse moo tamponné cacheté la naturalisation de Adji Sarr ñu soog ci mën a débat parce que on est en politique on est au Sénégal la spéculation part merveille day dox day fay dañuy jékki-jékki di créer ay événements pour di ci wax bon peut-être pas mal de chroniqueurs wala pas mal d'analystes di ci rebondir ci li nga xamante ne amul dara lu formel man j'attends le cachet de la République suisse
de l'État suisse pour que ma mën a nag xam ne réellement lii fii la jëm. mais su weesoo loolu dégg li ma laaj c'est-à-dire ndax am nationalité suisse bi yomb na. non mais yombul xaw ma ko mais yombul parce que man am na ku ma ci dëkkal moom il a fallu que mu am fa jabar am fa doom pendant des années pour mën ko am. pendant des années pour mën ko am def na fa presque 25 ans. donc kii mënul ñëw def 1 an bëgg am benn statut bi. à moins que mu am toute une organisation bu làqatu ci ginnaaw jeune fille boobu noonu pour après aller vers comment dirais soulèvement. wala créer benn arme utiliser ko pour mu nekk benn arme bu nga xamante ni l'Occident moo koy téye contre son premier. dañu wax pendant très longtemps mu ngi Suisse. déedéet Adji Sarr nekkul en Suisse Adji Sarr mu ngi en France. Adji mu ngi en France benn exclusivité la boo xam ne maa ko joxe léegi ci Kéwoulo. mu ngi dans la région Rhône-Alpes. donc foofu laay yem bañ a joxe plus de précision pour des questions de sécurité. elle est dans la région Rhône-Alpes. Rhône-Alpes bu ñu la ko waxee. mooy tout ce qui borde Lyon jëm aux alentours de la frontière suisse foofu la ñuy wax Rhône-Alpes. donc Adji Sarr foofu la nekk. Deuxième chose, elle n'a jamais fait, elle n'a jamais demandé, elle n'a jamais déposé de procédure bi ko mën a permettre mu am nationalité suisse. nationalité suisse encore. du noonu lañ koy amee. nationalité pays bu mu mënta nekk. en Europe ñett moo la koy may ñett. mooy nga nekk ku jàmbaar ku excellent ci sa biir domaine. ba waa dëkk boobu ñu xool ñu ne kii nañ ko jox sunu nationalité. deuxièmement nga juddu ci ay parents yoo xam ne am nañu nationalité bi. mooy comment on appelle par de sang et le sol. wala nga def sacrifice bu rëy pour France. wala pour benn pays en tout cas je prends le cas France. ce qui est valable aussi pour tous ces pays là à peu près dans la même zone. wala nga sëy ak kenn koo xam ne am na nationalité française am na nationalité française. encore waa kër ñàkk jàmm. ñoom saa su ne. il faut ñu créer benn affaire boo xam ne ci la ñuy langaamu. deuxième chose bi nga xam ne moom laay indi. parce que loolu déjà considéré ni du dëgg. Adji Sarr amul beneen nationalité bu dul nationalité bu Sénégal. salaam gars yi maa ngi leen di jaar bu baax a baax yéen nga am jàmm ginnaaw boo leen seetaanee vidéo ba pare. abonné leen di liker di partager vidéo bi déglu ngeen Babacar Touré déglu ngeen ki nga xam ne mooy Arona déglu ngeen Vito Gaye déglu ngeen tamit ki nga xam ne mooy Abdou Nguer gars yi daal ñoom def nañ fi seeni manipulation ba ne Adji Sarr am na nationalité suisse sama gars yi ku leen waxoon loolu da ngeen ko gëm quoi gars yi ñoo ngi ci seen manipulation ba léegi nii keroog déglu naa benn journaliste laaj ko Madiambal Diagne nee na du si yaatal quoi nee na moom du si yaatal ndax xam na ne Adji Sarr mënul am nationalité suisse Abdou Nguer bi nga xam ne dof la moom xamul dara sama gars yi boo leen tegee Abdou Nguer teg Arona sama gars yi est-ce que yéen da ngeen am jotu dem di déglu ci Abdou Nguer ngeen teg Abdou Nguer teg Vito teg Abdou Nguer non sama gars yi bàyyi leen Abdou Nguer bi ngeen di may importance ci réseaux sociaux yi Abdou Nguer du dara xamul day dégg tëll rek ni damm na dafa foog ne Suisse comme Sénégal la quoi bu la neexee nga ñëw fii manipuler def lu la neex gisante gars yi am nationalité Sénégal da ngeen yaakaar ne li am Sénégal fii nii moo am ci yeneen réew yi quoi loolu amul loolu du dëgg buñ leen waxee Adji Sarr am na beneen nationalité Suisse day fen quoi ku ko waxul waxoo dëgg loolu moom dafa leer moom Madiambal Diagne sax waxul ne am na nationalité Suisse dañ ko laaj mu ne xam naa daal Adji Sarr dugg wax na daal nee na Adji Sarr daal pare na mu ngi ci boppam affaire yooyu moom nanguwul wax ne Adji Sarr am na nationalité suisse Madiambal Diagne li nga xam ne loolu la wax ci télé yi nee na mbirum Adji Sarr ku ko ci woo mu wuyu ji nee na nañ ko biwaat quoi ñu woo ko mu dem wuyu ji wax lim ci xam Madiambal Diagne loo xam ci mbiru Adji Sarr liñ ci xam la ci ñëpp xam yow daal défendre Adji Sarr yow loolu ngay def yemal si loolu quoi mais buñ la wooyee tamit yow da ngay nappe nii rek di manipuler nii rek mais dara xamoo ko si imagine leen gars yi Abdou Nguer bi doon wax ne am na lu mu ci xam ba 2021 ba léegi nii lan Abdou Nguer lan la si wax lu leer gars yi ñoo ngi doon wax ne am nañ ay vidéo am nañ ay preuve nii ak nii defoon naa ci benn vidéo benn jour may wax dossier bi nañ ko tegaat ci taal bi am benn waay bu commentaire ne
Abdou Nguer mii dafa yor ay vidéo Ousmane Sonko xaw ma nan ak lan ma ne ko Abdou Nguer depuis 2021 ba léegi ba mu jaral ko ñu jox ko ndax mënu ko liggéey waa APR yi jox ko 10 millions mu dem jënd kele boo xam ne waa ji def ko nax ne ko kele bi am na ay vidéo Ousmane Sonko Adji Sarr Abdou Nguer ñu jox ko 10 millions mu dem jënd kele boobu noonu fekk vidi kele la kele boo xam ne amul dara ba pare mu toppaat si kele bi di daw pour jot xaalisam affaire yooyu noonu teg ko loolu nag moom métti Abdou Nguer ba léegi ne muy daw ngeen yaakaar ne Abdou Nguer bu xamoon dara ci dossier bii nii dana toog fii nii ci télé yi di layam-layam boobu ba léegi nii bu amoon dara lu joteeg Adji Sarr ak Ousmane Sonko ci suite bete boo nii tasaare na ko bu yàgg te loolu noonu daa amul sax sama gaay lu amul lan lañ koy génnee lu amul lan ngeen ciy tiit non sama gaay daal importance man sax li may nekk di wax ci Abdou Nguer sax instant bi daf may métti quoi sama gaay déglu ngeen li nga xam ne Babacar Touré wax na ko Babacar Touré képp koo xam ne nekk nga journaliste fii Sénégal moo la ëpp information foofu kooku day wax bu wax loo xam ne da nga yaakaar ne lii sax mënul nekk quoi fekk Babacar Touré man fi muy jëlee information laa xamul quoi nee na Adji Sarr mu ngi France nekkul Suisse loolu la Babacar Touré wax dëgg la quoi man Babacar Touré lépp loo xam ne wax na ko rek gars yi gis nañ ko lépp loo xam ne Babacar Touré wax nañ ko nee na am na information boobu noonu jàpp leen ko téere ndax loolu moo am quoi nee na nag Adji Sarr nekkul Suisse mu ngi France koo xam ne mu ngi France nekkul Suisse nan lay def ba am nationalité Suisse sama gars yi xool leen loolu rek nan lay def ba am nationalité Suisse koo xam ne mu ngi France quoi may wax gars yi gën ci télé bi naan na ay Adji Sarr nekkatul doomu Sénégal Abdou Nguer naan Adji Sarr doo Sénégal lañ ko sànni beneen réew for ko léegi Suisse doomu Suisse la quoi doomu Suisse la contre doomu Sénégal sama gars yi dossier bi saa ñu ko tegee ci table bi laa ñu bëri dinañ dugg de gars yi jaru ñëw yaa xam te jaru leen yaa xam ne man moom dama jàpp ne man tôt ou tard dossier bi day tegu ci table bi noonu la fa demee dossier bi day tegu ci table bi sama gars yi Madiambal Diagne lan moo tax muy njëkkante di jël Adji Sarr di ko rawale ji lan moo tax loolu ngeen yaakaar ak ñan ñoo nekk ci ginnaaw Adji Sarr fekkee Adji Sarr moo nekk ci dëgg na ñëw ci dëgg bi ñu àtte ko ginnaaw loi amnistie bi nga xam ne voté woon nañ ko tëm na loi bi dindi nañ ko quoi loi bi dindi nañ ko te lépp loo xam ne moom xewoon ci réew mi nii ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko la jógee daanaka lu ci bari ci la jógee waaw te loi boobu noonu dindi nañ ko instant bii nii Madiambal Diagne yaa yóbbu woon Adji Sarr mu dem yaa ko rawale ji woon indiwaat ko mu ñëw fekkee bëgg nga dossier bi leer demal nga indi Adji Sarr teg ko wala Adji Sarr ci boppam na ñibbiseel boppam fekkee dañ ko tooñ bëgg na affaire bi leer na ñëw ñibbisi wax ak justice ñu leeral dossier bi lan moo tax ngeen di daw bay daanu waa APR yi complot Madiambal Diagne sax APR la bokk ñoom waa APR ñu complot jël Adji Sarr dugal ko ci oto Madiambal Diagne xaw ma Gambie la ko jaare liggéey xaw ma Mauritanie ba génnee ko réew mi te kenn yëgul nee na loolu nag da koy assumer am nga si droit quoi am nga si droit rawale ko am nga si droit mais lu tax jaaroo ci yoon bu normal bi lu tax jaaroo aéroport da nga xam ne boo fa jaaree ñu téye la ndax yéen xam ngeen li ngeen def xam ngeen ne nekkoo leen si dëgg moo tax ngeen di laaxatu bu fekkoon ne yéen ci dëgg ngeen nekk du jar ngeen di daw di laaxatu jaaree Gambie xamu Mauritanie ba yóbbu Adji Sarr fekkee dëgg la rek ci lu dëgër ngeen jàpp wóolu ngeen seen client Adji Sarr na taxaw ne damay génn dëkk bi jaar aéroport jël vol génn réew mi kenn du ko téye loo leen di daw xanaa nekkoo leen si dëgg kon gars yi man yenn Sénégalais dañoo neex a manipuler quoi balaa may dee nga gis ay nit ay boy ñëw ci commentaire yi naan Abdou Nguer sël Abdou Nguer nii Abdou Nguer nii xamoo leen sax xamoo leen ki ngeen di topp yéen fekkee Abdou Nguer ngeen di topp barke yàlla yéen a ñàkk koo leen topp naan meilleur chroniqueur Abdou Nguer meilleur chroniqueur non Vito sax dégg ngeen li mu wax pour am nationalité suisse rek dégg ngeen li mu wax Suisse foog nga def fa 10 ans 5 ans yu mujj yi boo ko danga ko fay def te doo génn Suisse doo dem ci doo génn Suisse quoi Suisse nekkul da lay neex rek nga am nationalité quoi foog nga jaar fu métti ay conditions yu compliqué lañ lay tegal pour balaa ngay am nationalité Suisse te Adji Sarr benn at la fa def xaw ma 6 mois la fa defagum la génn réew mi nekkul Suisse sax Babacar wax na ko kon gars yi na gars yi bàyyi manipulation bi quoi te dem jaamu ci yàlla waaw
gars yi bëggee naa leen bu baax a baax abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo